asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki kippaangoog daara Serigne Moussa Ka noo ngi leen di nuyu di am mbégte ci dellusiwaat ci daara ji di jaajëfal bokk yépp waaye di ci jiital waroom xam-xam yi nga xam ne ñooy joxe bind fii ci béréb bi ak bokk yi leen di jàppale ci lootaabe gi ba liggéey bi mën a ñoŋ mu mel ni li aju ci bis bi ak Cheikh Moustapha mi njëkk a wuutu sëriñ bi ak lenn ci ay jikkoom ak taxawaayam ak nan la wuutoo sëriñ bi waxtaan wii ci kaw wi ma dugaloon leeral naa ci loolu lépp dama bëgg a ñëw nag ci geneen anam ci way yi nga xam ne sëriñ Moussa way na ko jëme ci moom fu ci ne ma laal ca tuuti ci ay bayit ndax bari na lool ci buxóor nag yu wuute waaw am na baxru rajas am na waafir am na tawil am na basit bari na ay buxóor yum ko way ci way wolof yu gànjaru yu neex ak yoo xam ne arab ak wolof la boole su ko defee lu ci nañu jukki ci tuuti rek ci bayit yu néew wane ko tàmbalee nag ci xarnu bi di wolofal gu siiw goo xam ne ñu bari yàgg nañ ko dégg bi mu taggee sëriñ bi ba agsi ci Cheikh Moustapha mi ko wutu dafa wax ne alhamdulillahi na ngeen di sant rabbal alamin alhamdulillahi na ngeen di sant rabbal alamin dooma di baay kii du keneen mën naa defar waa xarnu bi daal di gesuwaat sëriñ bi ne ko yow mi liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam yow mi liggéeyal Moustapha bul fàtte hamdil Moustapha ak doomi bàyyi Moustapha muy rakk yi ñoo xame mbooti xarnu bi mat na xalifatul xadim fees na palaas ba mat na doom te xam na xam-xam xami koom mën naa musal waa xarnu bi waaye yan jikko la yor noppeek goreek tàllal ndijoor noppeek goreek tàllal ndijoor la moomee Saalum ak Kajoor ku laaj mu jox la lay sa muur te mus la gàntul xarnu bi taafeeri njool aminata yaa donn njool aminata ci tur way jur ci jikko ci melo taafeeri njool aminata yaa donn njool aminata tuubaa di sun madinata yaay weer witim waa xarnu bi yaa neexa way te neexa taas ngir xarnu bi amoo ci maas li dale fii ba weesu faas yow lañu jébbal xarnu bi raayaw ngëneel wi yaa ko yor yaa teggi tuur ba daw ba sar ngir naaru góor ak fasu par rawante wuñ ci xarnu bi mbooleem si xaarun wa kibaar yaa tax ñu tabbi ci saxaar ba wàcc Tuuba ngën ji gaar noppal nga leen ci xarnu bi noppal nga leen ci xarnu bi rubina yaa nguy wala ngaan nuy naan ni kaw sarak jinaan dootunu tappaatuy sayaan jaa jëf defar nga xarnu bi jumaa ji yaa ko taxawal yaa teemu naax saay niw yoral naalam wu yàlla nanga ko matal amiina war na xarnu bi jumaa ji yaa ko taxawal yaa teemu naax saay niw yoral naalam wi yàlla nan ko matal amiina war na xarnu bi yow la Suleymaan xamaloon carrière ba doj ya ca desoon jumaa ja bayti tabaxoon moom ngay defal waa xarnu bi Daawuda bambalay misaal baytil muqaddasi la naal wuy ji boroomam ba kamaal taaw ba defar ko xarnu bi Daawuda bambalay misaal baytil muqaddasi la naal wuy ji boroomam ba kamaal taaw ba defal ko xarnu bi ndomboy ngëneel yawoon ca maam yasatu kokki ndomboy ngëneel yawoon ca maam yasatu kokki ak i ndaam
nga boole ko ngëneeli daam rango amoo ci xarnu bi. ndomboy ngëneel yewoon ca maam ya sëtu kokki ak i ndaam nga boole ko ngëneeli daam rango amoo ci xarnu bi. murid yi jox nañ lay hidaay tubaab ya jox la ay midaay sultaan nga boole koog wilaay yaa mën a tàggat xarnu bi. murid yi jox nañ lay hidaay tubaab ya jox la ay midaay sultaan nga boole koog wilaay yaa mën a tàggat xarnu bi. yàlla na ngay muuram murid te yàlla booy muuram marid bi xaqi qaadiri murid ndax yàlla naatal xarnu bi. lii itam weneen way la mu def ko ci baxrul waafir. njëlbeen gi nag mu mel ni day laaj boole arab ak wolof. hal fil wara man shakka anna al mustafa warisal xadima wilayatan doom moo di baay. hal fil wara man shakka anna al mustafa warisal xadima wilayatan doom moo di baay. fal mustafa warisal xadima bi fadlihi wa bi juudihi wa sujaa'ihi doom moo di baay. fal mustafa warisal xadima bi nuurihi wa jamaalihi wa jalaalihi doom moo di baay. fal mustafa warisal xadima bi sirrihi wa bi xilmihi wa bi ilmihi doom moo di baay. fustum bi kawnil mustafa xad zaarakum maha ahlihi yaa ahla ngaay. yéen waa Kajoor kañu leen bu baax. nga xam ne li ñuy wax jinaasa ci biir wax ji ci biir way wi daf cee bari lool. yéen waa Kajoor kañu leen. yaa ahla ñaaxeen ñaaxu leen. njurbel du leen jërfal. yaa ahla mbaakol bàkku leen. gis nga mbaakol bàkku leen. ñaaxeen ñaaxu leen. Kajoor kañu leen. njurbel jërfal. yéen waa Kajoor kañu leen bu baax war ngeen a kañ ngir Moustapha wub lambi Mbàkke ja waawallaay. yaa ahla ñaaxeen ñaaxu leen Seex Moustapha ñaaxaat na leen bi kalaamihi dem ñaaxi ngaay. njurbel du leen jërfal ndaxam ngir Moustapha ñaagaat na leen bi taamihi soga ñaagi ngaay. yaa ahla mbaakol bàkku leen Seex Moustapha bégalaat na leen bi kalaamihi am ngeen mi day. gis nga ñaaxeen bu mu ne ñaaxu leen tudd na fee ñaaxaat. njurbel jërfal tudd ñaagaat. mbaakol bàkku tudd bégalaat. waaw muy way wu gànjar wu bari waati wolof ta neex. mu wane ci way wi jikkoy Seex Moustapha ak njàmbaaram aku meloom. Seex Moustapha yaa neexa xàndal dal nga xel wommat nga ruux yi fi yegguloon jébbal sa baay. Seex Moustapha yaa neexa xàndal dal nga xel wommat nga ruux yi fi yegguloon jébbal sa baay. wommat nga gumbo yi boot lafañ yi tegal fa noo. wommat nga gumba yi boot lafañ yi tegal fa noo. góor ak jigéen yaa leen di jox ay càngaay. ku la daw nga dab ku la fay nga fayle te doonu fay. mbooleem jirim yéeg baayo yi yaay seeni baay. muy way wu gànjaru wu am solo. yaanuy teral yaanuy yërëm dinu may dërëm yaanuy defal yaay jenn waay. yaa yor teraangay mag ña Bamba yoraale woon. mag ña Bamba yoraale woon. yaa yor sagub buur yi fi daa dem làmbaay. ci biir way wi bari na lool ay tagg yu kawe yu gànjaru
bokk na ci miskin yadaa jooy Seexu Bamba ca wam sa sin ferloo nga seen rongoñ ya yaamat làqu xaay miskin yadaa jooy Seexu Bamba ca wam sa sin ferloo nga seen rongoñ ya yaamat làqu xaay mag jàqatul ndaw tiitatul réew mépp a bég ngir moslukat yi mosal nga leen yaa fi sa baay mag jàqatul ndaw tiitatul réew mépp a bég ngir moslukat yi mosal nga leen yaa fi sa baay yaatee ñagub lislaam ñu saqi ko baadahu yaay jën wu rëy yaatee murit seen mbar mi naay yaa boole gàllu yi boole jën yile yépp jar antal imaadu li ahdina yaa xam wilaay waaw moom daal way la wu gànjar wu am solo woo xam ne waaw ci ñi doon gunge Cheikh Moustapha ak di ko jàppale ci biir way wax na ci ne Moussa kalaamullahi moo noon Moustapha yonent yàlla Moussa moo waxoon yonent bi ne ko wàññil juróom fukki julli yi la sun borom jox sa xeet wi attanuñ ko comme moom diggam ak yonent yàlla Moussa turandoom dafa am ay secret yu bari yu mu ciy wax mu ne nag Moussa kalaamullahi moo noon Moustapha wàññil juróom fukki julli yi mënul ab jataay Moussa kami mooy lappatoo mele Moustapha yaa moom jumaa ji xarnu beeg ñi gëmoon sa baay sëñ Moussa dafa amoon ay jànkat yu ko daan dar yu muy àndal Cheikh Moustapha du ko daan woo léeg-léeg buy tukki nee na bis dañuy jàng way wi ci kanam Cheikh Moustapha toog ci piliyaan bi sëñ Moussa toog ci wetam jàngkat yi toog ne di jàng ca kaw muy déglu ay wolofal mi ñu agsee ci wayam wii nag ba àgg ci yaa moom jumaa ji xarnu beeg ñi gëmoon sa baay nee na Cheikh Moustapha tegalawaat tànk yi daal di xëcc piliyaan bi teen daan ne kon de li ci des ku bëgg na fopp dëgg-dëgg ku boole jumaa ji ak xarnu beeg ñi gëmoon sa baay moom tabaarakallah muy way wu gànjar wu am solo woo xam ne ma ne sa cee jukkiwaat tuuti ay bayit te dem ci weneen ba tey ci biir way wi gaalug murid yi la yaa ko yor bambay machine maay apprenti bi déqalal sa machine du raay gaalug murid yi la yaa ko yor bambay machine maay apprenti bi déqalal sa machine du raay nuurul wilaayati mooy machine ba wa xustahu fuqtar rijaali murid yi yaay seen wéeru xaay sag leera jolli fi nun ba leeral waa tugal moo tax ba labbe yee wàcc njurbel naa la kaay waaw way lawu gànjaru ca yéeme waaw leerug cosaan ga xewoon fa Mbàkke yow waaw muy wax jom solo leerug cosaan ga xewoon fa Mbàkke fayoo ko yow leerug cosaan ga xewoon fa Mbàkke fayoo ko yow labbayka cam su la wuy siwul mooy saay-saay waaw xutboo ngi gaa yi la wuy siwul dañ laa xamul géej gaa ngi am xaayaana ngi muy wéy ba xaay yaay mbambulaan baxrun na daa sangu leen te duy yaay ndox mu teey ku la tabbi tooy ku la manditaay gis nga xam naa waykat yi ñoom xeeti jinaasa yooyu dana leen neex waaw waajoo safoo day gan di saf dootul nu soof waajoo safoo day gën di saf dootul nu soof ku ko weddi seet kase dootu kaas tey ji baraay kase ku xejjoon la ci sëñ bi mujj ndeysaan mu ne waajoo safoo day gën di saf dootul nu soof ku ko weddi seet kase dootu kaas tey ji baraay waaye nag ku la xas ba soof day gën di soof dootul nu saf ku la soob mu war ciw naaru góor di tëbal di raay waaw way la wu tawarkal daal yaa nàmp ngor yaa donn ngor yaa donn mbër yow yaari wet yi nga càllaloo duñu nit ñu xaay yaay Moustapha ma ñu tànne Mbàkke di belli xaat
yaay Moustapha ma ñu tànne Mbàkke di belli haat di ko belli haat ba ca Balla Aïcha sa maami baay ngay Moustapha ma ñu tànne kokki di belli haat di ko belli haat ba ca Balla cokket seen najaay waaw way la wu neex ta am xorom waaw bayit wu ma neex la doo xippi xool ngir kersa yow loo ñeppi def doo xippi xool ngir kersa yow loo ñeppi def say kaddu wecc na bong bu buur siñe yor mi daay say kaddu wecc na bong bu buur siñe yor mi daay waaw dafa am ko Cheikh Moussa Moussa dig aw fas ne ko bu nawet bi jeexee nga jël si ko am mbokk mu ko ne jaay ma ko am ko ne ko moom jotagut ci fas wi mu ne ko dana ci moom ginnaaw wax na ko rek jeex na maanaam waa ji nangoo fay moom ci fas wi moom génne xaalis nar a joxe waaw moo tax bayit wi doo xippi xool ngir kersa yow loo ñeppi def say kaddu wecc na bong bu buur siñe yor mi daay way la wu gànjaru xam naa dañuy taxawande ci way woowu indi weneen way kon rek ba tey nu wéy ci way yi nga xam ne sëñ Moussa defal na ko Cheikh Moussa way wi it way la wu gànjaru wu am solo mu di ko daanelee Moustapha xaafiya bi lépp Moustapha la daanoo Moustapha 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 am na beneen boo xam ne Hamdi la daanoo Hamdi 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 bii nag njëlbeen gi dafa neex lool ndax dafa am benn mu xaarana dafa am lëkkale gum lëkkale sëñ Mor Moustapha ak turandoom ci tur ba ci turu wayjur yi mu wax ne ma jóg sant yàlla ngën ji yónneen ba Moustapha ci taawab Sëriñ Tuuba bi tuddee fi Moustapha ma jóg sant yàlla ngën ji yónneen ba Moustapha ci taawab Sëriñ Tuuba bi tuddee fi Moustapha ku xam tey danaa alhamdulillahi waxdahu ala qutubi hadal jiili nan sant Moustapha ku doy loolu doy war naa saxoo sant tey zikar te kii doy na turwaay Hamdi neexal wi Moustapha ku doy loolu doy war naa saxoo sant tey zikar te kii doy na turwaay Hamdi neexal wi Moustapha turam waa di xayrul ismi ani muhammadan niroo naag musammaahun ca way jur ya Moustapha kon tur wi mook turandoo mook turandoom yonente bi sallallahu alayhi wa sallama benn la waaye turu way jur yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ci baay ak ci yaay ba tey benn la ndeyam jaadi xayrul ummi moo fawxa jépp ndey bi aminatin tuddaa ki lee doon Moustapha gis nga ko Moustapha mi Amina mooy ndayam Moustapha mi Amina mooy ndayam te baayam ba mooy abdun xadimun li Moustapha te baayam ba mooy abdun xadimun li Moustapha Muhammadu Abdullahi mooy bàyyi Moustapha sëñ Tuubaa Abdullahi la tudd bàyyi yonent bi tudd Abdullahi moo tax mu ne te baayam ba mooy abdun xadimun li Moustapha Muhammadu Abdullahi mooy bàyyi Moustapha waaw sëñ Tuubaa Abdul Xadim la tudd Abdullahi wa xadimi rasulihi mooy adresse am moom nag mu daan ne nag ndeyam jaadi xayrul ummi moo fawxa jëpp ndey bi aminatin tuddaa ki lee doon Moustapha te baayam ba mooy abdun xadimun li Moustapha Muhammadu Abdullahi mooy bàyyi Moustapha ba tey des na de te santam wa doy naag barke te santam wa doy naag barke jàngal mubarakan bi bàkkata mbàkkey màkka li wóor na Moustapha gis ko kon ba ci dëkk bi sant wi dem ba ci dëkk bi te santam wa doy naag barke jàngal mubarakan bi bàkkata mbàkkey màkka lii wóor na Moustapha bi bàkkata mubarakan bàkkata mooy màkka ku xam-xam ne mbàkkey màkka Tuubaa di Taybatan gis nga ba tey ku xam-xam ne mbàkkey màkka Tuubaa di Taybatan kileey kooka lii mooy loola nan mooy ci Moustapha xam naa wolofal googu dañu koy yemale foofu te dikk ci geneen waaye wolofal la gu am solo gu gànjaru defal na ko nag yaari marsiya yu am solo
benn bi mooy bii may indi nii tàmbalee ko ci xuqal bukaawu xaabar rajaau idal jalaau lil qutbi xamdi alal waliyi najlil bakiyi xibbil makiyi lil xawsi xamdi abki alayhi asku ilayhi amri ilayhi madxi li xamdi njëlbeen gi la ko tàmbalee arab waaye li ci des lépp wolof la waaw ci biir way wi ginnaaw ba mu waaree ci njëlbeen gi àllaaxiray kër mu ñàkk kër ni mu koy defee nga xam ne day dellawaat nit ñi ci tawxiid daal di defal nit ñi bu dul ko nag daam ma njëkk gam saam fekki borom saam nu wuy ji xamdi waaye la yóbbu sooy xumu rabbu du bàyyi xutubu zamani xamdi kuy deeti wuutu ñaar ñi ma bootu ci moom te seetu di xool ci xamdi kuy deeti woote te ñeme boote la daam jaboote dénkoon ko xamdi yeesal murid yi dàkku marid yi dénk farid yi bañ roy ci xamdi kuy faj tawat yi kuy gàddu bor yi te muñ naqar yi ba mel ni xamdi kuy yokku ngir mi ba jàll réew mi fii kulli yow mi ban fàtte am di kuy tarbiyaati xam sartayaati kuy tarxiyaati te benn xam di kuy fat jirim yaa defar këram yaa di jox dërëm yaa ñu topp xam di kam min faqiri kam min amiri kam min waziri zaara li xam di kam min sharifi kam min daifi kam min xalifi awaali hamdi kam min waliyi kam min taqiyi kam min naqiyi jaa ali hamdi waaw moom itam noonu la ko toppee moom it am solo la bu ci ne dañ ciy mos tuuti rek kon mbokk yi ba tey noo ngi ànd ak yéen ci way yi nga xam ne Serigne Moussa Ka def na ko jëmee ko ci Cheikh Moustapha ci ak nekkam waaye nag marché bii nu doon jàng léegi ak bii ci topp bi mu fi bàyyikoo la ko def ci fan yooyee ca fani wàcc ga bii mi ngi ko tàmbalee ci alhamdulillahi alqadimi albaaqi dhil aradina alsabai waltibaaqi alhamdulillahi alqadimi albaaqi dhil aradina alsabai waltibaaqi wa huwa xayu la yamutu abada wa huwa rahimu li ubaydihi gada wa afdalu alsalati wassalaami ala annabi almustafa alhumami wa baadu Moussa njàmme dellu marsiyal Cheikh Moustapha al Mbakki sayyidu rijal yéenu murit njàmmee ngi deeti yuuxu di jooy xalifa bay doonay siddiqu moo di xalifatu rasul moo di xalifatu rasul Cheikh Ahmadul Mbakkiyu saahibul wusul budul ko nag Muhammadul Makkiyu ma njëkk a dem woo Ahmadul Mbakkiyu ak xulafaawu ya fi toppan Moustapha kon tey nu jooya jooy li hamdil Moustapha waaye la yóbbu Moustapha al Makkiyu du bàyyi Tuuba Moustapha al Mbakkiyu waaye la yóbbu Moustapha al Makkiyu du bàyyi Tuuba Moustapha al Mbakkiyu wa kullu ma qadarahu l ilahu li muminin afdalu min siwaahu duniyaa su doon kërug saxoo di yaale xayrul wara waa Makka duñ ko jaale su yàlla doon tàggoo ci ruuxil Moustapha nu jox ko ci ruu million ci xulafa dogal bu ànd ak coobareem lay faate loo xejj dee nekkaay nu waate wa kullu nafsin makkataaki mbakke zaa'iqatul mawti bi gayri shakki xuqal bu kaaw jooyle leen ma Moustapha xutbu samaani xuqal bu kaaw jooyle leen ma Moustapha xutbu samaani seey ba dem na banu faa teewoon mu àggale jumaa Tuuba te nun nu faatu ndax nu jot ko booba jumaa ji jooy na ko ba ser baatam ba su ko sañoon du fekki ren baayam ba jinne yi jooy nañ ko rijaalul xoy bi dengoo nañoo dengoo ba sooy bi xal bi suufa ngi jooy
garab yi jooy nañ xamdi ngir asamaaw ya yuuxu nañ ca samedi jant ba niis na weer wa feeñ ca tàkkusaan yow ma wafaatihi di jooy xutbu samaan jigéen ña dengoo góor ña buur di daanu ñële di say ba dem ca teen yay daanu ñee tabbi xàll far di dem ba faatu ñee mawu lekkatuñ li lay aayaatu neexoon keroog nu faatu ànd ak Mustafa bu xaru jaadu woon murid ya faatu fa abki alayhi taw bu taaru dem na waaju ñu belli sittu balla wéy na waaw ndeysaan way la wu gànjaru moom bu am solo ba tey noo ngi ci marsiya bi mooy noobalub xiyaari taawi Mbakke mooy noobalub xiyaari taawi Mbakke semmal na ñay bete betey waa kokki sharifi waa makkaaki waa madina amuñu woon ku mel ni moom ci diina ahmadu aminata weeru badri taaru nga taafeer ay na ahlu badri borom sëddiit yu rëy la kokki ak ndaam xamoon nañuy jaloore door a xam daam borom sëddiit yu rëy la kokki ak ndaam xamoon nañuy jaloore door a xam daam ab seey la moom jaafuñ ya duñ ko sóoru ab géej akub doroobe dañ koy liiru sëtum matar ndumbe ma sañtoon kokki ak sëti gaydeel ya fa ndaam di fokki moom njëmbatam deg na bu yàgg-yàgg moom xiifuloon ba tey mu door a regg moom njëmbatam deg na bu yàgg-yàgg moom xiifuloon ba tey mu door a regg seere sa mooy la Bamba wax ne yaayam mooy zawjatan saalihatan fa baayam seere sa mooy la Bamba wax ne yaayam mooy zawjatan saalihatan fa baayam moo njëkka mooñ cere lay ak taalaale fa néegi Tuuba musta sol gaalaali moo njëkka mooñ cere lay ak taalaali fa néegi Tuuba musta sol gaalaali moo njëkka fob ruuxam nga jox hadiya moo njëkka fob ruuxam nga def hadiya jébbal ko Bamba ndey ja mooy waliya ku weddi laaj ko Soyxu Mbakke maane mbaa Abdoulaye Jaw soxna saakay waane mbiram sañee fu ko biral ci njéeméer ndekon dinaa leen ci mosal lu leen waar wax ju tungom seere la ngir xalifa du kuy sa yaani jur ko nawleem deefa looloo taxoon ba Bamba ne Omar Gueye ñëwal fi man ma faj sa aajo tey mu ne ko Moustapha na def xalifa mooy sama xaajo su amee ma deefa Seex Bamba naa ko hakaza yakunu kun fa yakunu moo ko may sukkoonu di marsiya bu am solo bu bari mboor ak i xibaar mu ne su Moustapha doon pëlitam di ardo ngir yaari wàllam yépp xam nay fardu su Moustapha doon pëlitam di ardo ngir yaari wàllam yépp am nay fardu su Moustapha doon law be dégg maalaw bu doon ci buur di fëri dégg xëwlaw su Moustapha weexoon ñu naa gouverneur su doon ouvrier dégg entrepreneur su Moustapha doon jaan ñu naa ko saamaan su doonu weer di weeru koor mbaa Shaabaan su Moustapha doon rabu àll diw ñay mbaa ngaaka mbaa njamala ñëpp naa cey su Moustapha doon jàkka far di Makka mbaa muy madinatu mi gën ci rakka su Moustapha doon jàkka far di Makka mbaa muy madinatu mi gën ci rakka su Moustapha doon xeetu mursalina ñu naa ko yaa di xayrul awwalina su Moustapha doon fóore mbaa waliyu manaa ko yaa di ahmadul mbakiyu su Moustapha doon géej manaa ko yaa di bahrul muhiti yaa ngi wër bilaadi su Moustapha doon géej manaa ko yaa di bahrul muhiti yaa ngi wër bilaadi seere sa mooy na mu defanteeg baayam ca wam sa sin nga xam ne moo doon waayam seere sa mooy na mu defanteeg baayam ca wam sa sin nga xam ne moo doon waayam bisub talaata la ko yónnee leetar mu jug tabaski di ko laaj ay meetar
ne ko nga jox ma la ca saaru xadri soo ko xamul jàngal ma alfi shahri sëriñ bu ñuy wax maamu saar fa kànka mooy sunu seere bul ko sikki sàkka sunu jataay ba woon ca waxtu takkusaan moo doon sunu tàggoo danan daje jinaan sunu jataay ba woon ca waxtu takkusaan moo doon sunu tàggoo danan daje jinaan keroog la jaay dagga ja woon fa diisoo keroog la jaay dagga ja woon fa ndiisoo muy junni ak lëf Moustapha du diisoo yónnee ko Bamba boole koog jawaabam bisub keroog lamat xalifa baayam kon noonu la ko toppee ba marché bi jeex di ci wane ay jikko yu yéeme ak xibaar yu am solo yuy jàngale njàmbaar ak melow rafet waaye nag waajtaay wow démb ak wow tey ak wuñ ko gungee ngir mu wéyal yen bi nga xam ne moom la yenu te njëkk cee wuutu sëriñ bi kon dañuy ñëw ci weneen way bu nu demee ci njuñ njaaj bim ci wayee sëñ bi ci njëlbeen gi ba noppi da cee toftal doomi sëñ Tuubaa yi nu jukki diggante bi nga xam ne moo jëm ci Cheikh Moustapha mu wax ne ma way doomi sëriñ Bamba yi ma yaakaar ba ngeen xam ne sëriñ Bamba moo di muxtaar njëkkeel Ahmaduna Moustapha ma dib taaw ba ngeen xam ne jiwu ren wi ngeen bayoon daaw njëkkeel Ahmaduna Moustapha ma dib taaw ba ngeen xam ne jiwu ren wi ngeen bayoon daaw ca tànnoom ga la def Moustapha mu dib taaw mu tànnaat ko lu buur tànn weesu naa ñaaw ca tànnoom ga la def Moustapha mu dib taaw mu tànnaat ko lu buur tànn weesu naa ñaaw sëriñ baanu ko tànnal ci biiri tànnit jiwu tànn du jur buuse mbaate mbellit sëriñ baanu ko tànnal ci biiri tànnit jiwu tànn du jur buuse mbaate mbellit turam waa ko dëppook tarba ay ne leen kaar nde njool Aminata gën ku dee fi yaakaar xalifaam ya mu tànnoon ca yow ma najwaa ku leen peese mu wad leen ci xeeti taqwa lahu sabuqu maa alqurbi ni'ma jaaha qadimum nu qadimi rasuli taaha muxiisun wa malaasul wara su boobaa wazirun wa imaadul wara qutuba na leen wóor ne tafaay bamba dooma xam baay ndemoo namp ci weenam ba fer ba mat waay ku koy weddi na seet bis ba bamba wuy jee ñu tëj kër ga fa njaareem ne dun bi day jee borom kun téléphone Moustapha fa ñaaxeen mu ñëw yóbbu ko Tuubaa ci kun fa yakun tubaab yaag teretang yaaki seexi njaareem mu waar leen te defal leen ba ñëpp farluum tubaab yaag teretang yaaki seexi njaareem mu waar leen te defal leen ba ñëpp farluum keroog daama ko fal xut bu muy xalifaam mu jiital ko ci baatin mu donnu lislaam huwal waarisu xaqan abaahu taaja huwal xawsu qadaalil muridi xaaja faj aajo yaa ko lamboo te fóotal nu mafaasid yi xol yi lamboo karaamay de su xar baax yaa ko ràngoo mu jébbal la malaanam njureel nga sàngoo yérey Bamba nga ràngoo mënee fu laa ñaaj te baatin bi nga làmboo mënee su koo laaj xam naa kon mbokk yi wolofal gii lay mujje muy wolofal gu gànjaru te neex te bari xorom te raar lool ndax daf ko fent baxaru bi amul woon ci buxur yi ñu miin mi ngi ko jële ci galanub làmbu mbër mu doon bàkku ci bàkku mbër la ko jële mu ne faa'ilum mafaalatun man da xam laa bëgg a way faa'ilum mafaalatun man da xam laa bëgg a way romb naa fa làmbu ja bis dégg ñuy tabal ak a way
seeni mbër yu ndaw ñangana mbër mu ndaw allaw la nga waay man ma daal di way sunu mbër seen waxin wala bëgg a roy ahmadul yadaali yu kat pas-pasam balaa amee tey loolu xisa bu am solo la boo xam ne dañ ci dikk la ahmadul yadaali yu defoon déglu leen ma bàkk fi mbër mu yàlla fal du ko jaay donnu bamba doy na di mbër tooge lal ba weesu na ceey xad warista martabatan yaa xalifatam na xusay mbër mu doon tëbantu na dal Moustapha di mbër mi nu doy dellu leen ca làng gawaay tuubi leen te jébbulu tey mbër gu baatinoo ngi fi nun lambi diina jaa ngi fi tey géew bi yaana daama ko wupp dem na taw bi dar na ko tey baari kàlla mbër du leloo tekkil leen ko seeni tubay taaw bu taawu mbiram baay ba mbàkke am nga lu rëy taaw bu taawu mbiram baay ba mbàkke am nga lu rëy xad xawayta maarifatan yaa xadimu najlilu ay baari kàlla yal na la jib yal na fan wi gudd di wéy moom itam waaye la wu gànjar wu am solo waaye dañuy taxawani fii ba beneen yoon di ñaan yàlla defal nu ci tawfiq ak mbootum wayaak ki ko doon wayak kim ko doon way jëme ci moom ak ki mu wuutu aajo yépp fajoo ci tawat yi dañe ci xéewal yi yokkoo ci sëriñ bi defal nu taalibe gu nu nangul nu sunu taalibe te defal nu sunu bëgg yokk sunu cofeel ci moom cofeel gi di dund te sax te dara bañ ko dog dara bañ ko yàq Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii ko fi nekkal yàgg fi lool te ànd ak wér sunu borom defal ko ak bëggam defal ko lam doon sàkk ku ko ñaanal waaw nam ko bëggi rek jërë ngeen jëf tabarakallah